amono xamantene bu amé té amana mënon na baña am donc dang koy santé ki tax mo xamul lu yëngul né la ko yëngal moko ko doy té lo gis muy nalaw rek bu yéwo am na ko yé mom sama digënté ak mom ci mu xéri ci la jogé gannaaw ma ci santé sunu borom dama ci sant mu xéri bu baax mom nak mu ñëw nek nit ku baax parce que bu mélon lénen ci mi digënté mënon na démé né waye wallahi ma ko damay tok ba ci yag damay yému ci mom gis nga bu yéwo mën na wat man lay jikko téléphone yeen sa dama ko nan ma du ado sama mo ko da so won nit ni téléphone hein xola salat dama ak yow man yow ño bokk ñu tok waxtaan waxtaan té bala mo teud tam manam dañuy waxtaan ba 6 heures du matin yeen sa bu mu leer wallahi séré nga ci tafasura deug deug ko mu ngi ngare lu yeen yeen ci mom fanan ci yow lu fanan ci yow yeen ci mom deug ba xolof bokk ci sama digënté ak mom dogu la ko gis mu dagal deug on a mis de valeur tourné té nak dama am gam gu mag bul dem madinatu yasriba num ko waxe ñewal ji ci awon ma wax la koy sayyiduna muhammad ñu ne ko simalik waxal munan ya ghaizal bakhli lil asdaf andiya asdaf biya dunatul a'la min al jalam min kulli wasfin hamidin après nek jour bo mi waxe mom ne ko tan na sante te la ci degu pas
Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps.